situation politique bi nga xam ne Sénégal mi ngi ci nekk doy na waar fi ñu toll nii ki nga xam ni moom moo di Pape Alé nekk journaliste ñu téye ko fële ca Sébi xotaan ay xibaar jip na ci moom ñu ne état de santé am dafa commencé di dégradé wu. li ko waral du lenn lu dul la nga xam ne moom entamé na ko muy grève de faim depuis ñetti fan mu nekk ca moom Pape Alé pour sax mu dox wala mu wax ca na mu waree dafa nekk lu ko jafe loola. mu nekk loo xam ne moom participation la ci xeex bi nga xam ni ñi ci biti ñi ngi ko koy xeexal ngir ñu daal di koy libéré ndax ay àqam ak yelleefam dañ koo salfaañee waral moom Pape Alé mu daal di tàmbali boobu lépp grève de faim nga xam ne fi ñu toll nii mi ngi koy jural ay lorange jëm ci wàllum santéem te lépp daf koo def tout simplement ngir xeex bi ñuy mënee contre li nga xam ne Macky Sall mi ngi koy teg ci kaw journaliste yi moom ak gouvernement am ñu daal di koy mën a teggi lu ni mel nag moom la Pape Alé di dund actuellement fële nga xam ni moom moo di ci prison bu Sébi xotaan yeneen ay mbir mi ngi xew ci Sénégal ñu ci bëri di ci addu surtout la nga xam ni moo ñeel député bi di Amy Ndiaye nga xam ne ñëpp moom la ñuy waxtaanee moom nag ña nga xam ne ñoo ko def lu ni mel di Mamadou Niang ak Massata Samb nekk ay député faree ca PUR ñoom ñaar seen mandat mi ngi en sursis ñëpp moom la ñuy waxtaanee di njortu ne ñoom ñaar boo moytuwul seen mandat wu député dinañ ko perte ndax la nga xam ne def nañ ko ba procureur daal di def autosaisie ne mbir mi flagrant délit la moo waral ñëpp njortu ne dinañ ñàkk seen mandat Mamadou Niang ak Massata Samb ay député lañ faree ci PUR la nga xam ne nag xew na seen diggante ak Amy Ndiaye du lenn lu dul kaddu ya nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy mu nekk lu doy waar fii ci réew mi ndax kat biir assemblée nationale bëri na yu fa daan xew ay dóorante ka saagante yàkkante lu mel ni xeme te lu ni mel daanul am waaye nag dañuy condamné bu baax a baax la nga xam ne Massata Samb ak Mamadou Niang daal di nañ koy def ki nga xam ni moom moo di Amy Ndiaye ndax jigéen kenn du ko dóor jigéen kenn du ko toroxal jigéen mooy suñu ay yaay dañ leen war di protéger kenn warul di leen toroxal comme nañ ko defee woon keroog ca biir assemblée nationale ba waaye nag jigéen itam nay sàmm saa su nekk la nga xam ni moo di ab honneur am bañ léeg-léeg di dugg ci yoo xam ni mën na kaa jural ay guuta tax na Mamadou Niang ak Massata Samb actuellement jot nañ seen ay convocation waa dig nag ñu ngi leen di seet gisaguñ leen waaye bu fekkente ne wuyu ji wuñu ba mu mat benn jour dañ leen di jàppee comme ay fugitif te bu boobaa ñu leen di décerner ay mandat d'amener daal di leen wër fu ñu mënti nekk ñu daal di leen jàpp yóbbu leen fa nga xam ni moo di ca kanamu procureur nekk nag situation bu doy waar boo xam ne Sénégal mi ngi ci fi ñu toll nii réew mi war a jóg nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi war cee wax kilifa diina yi itam war cee yëkkati ay kaddu ndax buñ ko jéemuta def dina nekk loo xam ne guuta mën naa am ci réew mi te jaxasoo bi fi am actuellement nekk na loo xam ne sénégalais yi mënatuñ koo supporter mënatuñ koo gérer ki nga xam ne nag moo di Idrissa Seck daal dina yëkkati ay kaddu jëmale ko ci mbir mu ni mel moom mi nga xam ne gëjoon nañ koo dégg muy addu ci mbirum politique fii ci Sénégal dem toog làqu ci wetu président Macky Sall moom daal dinay wax ne ki nga xam ne moo di Amy Ndiaye lañ ko def ci biir assemblée nationale ba moom ma ngi koy naqarlu ndax jigéen kenn du ko teg yenn coono yi jigéen kenn du ko toroxal kenn du ko dóor kenn du xawi suturaam ci biir ay nit moom Idrissa Seck mu daal di ci yëkkati yooyu le kaddu nag li nga xam ne mooy violence bi am ca biir assemblée nationale ñu ngi koy condamné fermement ndax nekk na violence boo xam ne c'est la première fois ñu ko fay dal di gis violence boo xam ne musu faa am kon député yi war nañ xoolaat seen bopp ay jamono ki nga xam ne moo di Farba Ngom mi ngi traité député yi nga xam ne ñoo faree ci opposition bi naan ay immature lañ waaye nag mel na ni mbir mi ngi tourné ndax kat saa su nekk ñu gis muy pouvoir comme opposition ay mbir yu xeebu yoo xam ne di incarné député di incarné mbirum assemblée nationale waruñu la cee gis waruñu la cee dégg la fay xew ñaaw na lool la fay xew doy na waar trop waaye lépp nag dafa am lu ko waral ndax réew mi moo nekk réew moo xam ne ñu nekk au pouvoir waa opposition mënuñu leen may dara ndax saa su nekk ñi ngi leen di tegal ay ndigg sërëx yoo xam ne ñoom buñ ci daanoo rek loraange la leen di jural itam loraange ña nga xam ne ñoo di sénégalais yi moo waral opposition bi amuñ confiance benn yoon ci pouvoir bi ba tax saa su nekk bu ñuy jëflante rek dafay métti dafay tar te lépp nag ci kaw sénégalais yi lay këppwaat ndax ñoom ñooy gis seen ay institution ñu koy bafoué ñoom ñooy gis ñuy ñàkk respecté seeni ay loi ak institution te dara waralu ko lu dul nguur goo xam ne ñëpp xam nañ ne parparloo daf cee am surtout par rapport ak ni mu yoree réew mi nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne président de la république war na ciy jóg daal di ciy addu jéem a apaiser bu baax a baax ndax loolu la ñu soxla jamono ji ci Sénégal moom nag ñi ngi koy gis mi ngi génn doon féliciter ñi nga xam ne ñoo di les lions du Sénégal ñu ciy profiter itam di leen féliciter di leen jaajëfal ndax def nañ ab tournoi bu am solo fait bi nga xam ne daal di nañ koy am dafa fekk tout simplement que ne ñi nga xam ne ñoo di waa Angleterre dañoo mën Sénégal te loolee dañ koo firndeel ci terrain bi Aliou Cissé ak lions yi ñoom ñëpp def nañ la nga xam ne moom moo ci war kon nag ngàcce ngaalaama atum 2022 bii
amul lenn luñ ci mën a wax ñi nga xam ni ñoo di gayndey Sénégal yi ndax def nañ ci li ci war yëpp ba daal di ñuy indil li nga xam ni moom moo di Coupe d'Afrique des Nations procurer ñu plaisir boo xam ni mësuñu ko am fii ci Sénégal te mu nekk loo xam ni c'est une première. kon gàcce ngalaama à tous les lions du Sénégal, au coach Aliou Cissé et à tous les membres du staff technique. li ni mel nag nekk na loo xam ne sax léeg-léeg mi ngi doon fàttaloo nit ñi la nga xam ne mooy xew ci Sénégal ndax ñi ngi gis Didier Badji ak ki nga xam ne moo di Fulbert Sambou mi nga xam ne daal dinañ koy enterré kenn waxatul ci seen ay mbir te Didier Badji ba tey kenn gisatu ko. Didier Badji mi nga xam ne nekk na ab gendarme nekk ci biir gendarmerie nationale mu réer pendant des jours kenn mënu ko koo teg bët mu nekk loo xam ne lu doy waar la nekk loo xam ne itam war nañ ci di bàyyi xel ndax moom moomee doomu Sénégal la comme ni ko ñëpp doonee kon nag war nañ koo protéger war nañoo xool itam naka la ñuy def ba daal di koy sàmm ba moom jafe-jafe yi mu nekk fi ñu toll nii mu daal di ciy génn ndax kenn xamul fu mu ne kenn xamul ci lu mu ne kenn xamul itam ci ban situation la nekk actuellement. ñu ne mel nag nekk na lu doy waar ndax Fulbert Sambou moom ba mu génnee nañoo gis ne moom dafa ñàkk bakkanam ñaanuñ yàlla dal Fulbert Sambou dal di Didier Badji. Assemblée nationale ba itam war nañ cee jóg ndax foofee lañ war di jooyee jafe-jafe yi Sénégalais yi waaye nag mu ànd ci jàmm ak ci salaam waaye mu ànd ak démocratie mu ànd ak saa su nekk ñuy waxtaan di xool naka la ñuy def ba lépp loo xam ne rek mën nañ koo teg ci yoon ba lépp Sénégalais yi daal di koy jëriñoo ñu daal di koy def bañ a dugg ci parparloo bañ a dugg ci lenn loo xam ne ay intérêt personnel lay doon wala ay intérêt wu benn groupe wala benn parti. lu ni mel nag moo tax Sénégal mënagul avancé ba tey ndax ku ci nekk rek léeg-léeg da ngay jiital say mbiru bopp baa nga jiital say mbiru parti loolu soxla wuñu ko la patrie avant le parti loolee mooy li nga xam ne moom la ñu soxla loolee mooy li nga xam ne moom la ñu yittewu ngir suñu Sénégal gi mën a jëm kanam lépp loo xam ne rek daal di nañ ko fii bëgg ñu daal di koy mën a am ca na mu waree. Sénégal nag benn réew la boo xam ne naqariwut a defar il suffit tout simplement ñu toog waxtaan trouver ay solution ngir lépp loo xam ne dañ koo bëgg ci suñu am réew ñu mën ci accéder. Ousmane Sonko ak Adji Sarr war nañoo dem fa nga xam ne moo di ca bureau doyen des juges daal di def confrontation loolu itam nekk loo xam ne yitteel na Sénégalais yëpp ndax la fay tukkee ca boobu lépp confrontation dina nekk loo xam ne dina indi stabilité ci réew mi wala mu yëngal réew mi ça dépend ca na ñi génnee ca fa nga xam ne moo di bureau doyen des juges ak la nga xam ne moo fay tukkee. lu ni mel nag nekk na loo xam ne Sénégalais yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax di am yaakaar que ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom bu jugee ko ci mbiram moom ak Adji Sarr dinañ ci am lu leer nañ dina nekk loo xam ne Sénégalais yi itam dinañ ci génn ba set xam ne mbir mi du woon dara Ousmane Sonko dellu ci langum politique am Adji Sarr lijjanti ay yitteem bu ko defee Sénégalais yëpp nekk ci jàmm waaye nag am na ci ay mbir yoo xam ne faw après juge bi daal di koy continuer mooy lu jëm ci wàllum complot bi nga xam ne ñi ngi koy wax bu fekkente ne dëgg la ñu convoqué ña nga xam ne ñëpp ñoom ñoo ca laalee daal di leen condamné ak lépp loo xam ne rek am na ci na justice def liggéeyam ca na mu waree waaye lépp na tegu ci jàmm ak ci salaam la nga xam ne moom moo di justice bi nekk loo xam ne duñ ko instrumentaliser jaar ci yoon lépp ñu teg ko mu war a tegu mu nekk loo xam ne sénégalais yëpp dinañ ci jëlee njëriñ waaye itam jàmm ak salaam daal di dellu ci réew mi ku ci nekk ci yeneen activité yoo xam ne moo la ëppal njëriñ. AGT News.